أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw biñ santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci beneen secret muy secret boo xam ne secret jubóole la. secret jubóole la ci ñaari way dencante. secret jubóole la ci ñaari xarit yoo xam ne ak dëngoo dafa am seen diggante. waaye secret noob la goo xam ne gu yéeme te doy waar lool te lépp nag génnut alquranul karim. xëy na ci fin vidéo bi dinañ wax waxtu wi nga xam ne képp koo xam ne da ngay def noob boo ko ci defee am nga 1000 chance pour mu jàpp. ndax noob bari na mën nga cee yor lu bari di def te doo gis dara la ko waral mooy ay code la. boo xamee waxtu wi nga xam ne moom nga ko war a def ak waxtu wi nga xam ne moom nga ko war a bind ak waxtu wi nga xam ne moom war a def liggéey bi boo ko defee rek incha allah rabbi pour nga gis résultat bi dafay yomb lool. xanaa bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal rek dañuy def fàttali ci mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar. dañuy def seet à distance dañuy def même listixaar à distance. képp ku bëgg listixaar à distance rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 wala nga woo ñu ci numéro Gambie bi. même ki bëgg a def li seet tamit boo ñu contacter rek foo mën a nekk ci àdduna bi incha allah des na defal listixaar bu leer nañ incha allah. di wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne yàlla dafa dogal abonné ko ci page bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci page bi te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax yooyu encouragement la yoo xam ne dinañu gën a encouragé ci liggéey bi. mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi tamit mën nañu contacter ci même numéro bi waaye nag groupe bi am na ay sart yu ñu ciy bokkee. képp ko ñu contacter rek des na la wax sart yi. ñu bëgg garab yi kàttan muy garab yi musxam yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen foo mën a nekk rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen rek ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey muy secret noob bu am solo. waaye nag bala ñuy gën a yaatal rek dañuy def ab fàttali ak laabiire ci lenn ci mbokk yi nga xam ne dañuy faral di def noob lu bari. nañ ci def très attention ndax lu dangereux la. mbokk yi di def noob lu bari te xamoo ko dina waral ak tëju. lan mooy ak tëju mooy nga mel ne koo xam ne mënoo am dara nga jàpp ne dañ laa liggéey fekk ne déedéet liggéeyul la de yow yaa liggéey sa bopp. ndax képp koo xam ne da nga koy def lu bari li ma lay wax mooy wàññi ko bu baax a baax. beneen bi nga xam ne moom moo si topp booy def noob lu bari lii di feebar bopp buy métti da lay yomb lool te pour nga am saafara si lu jafe-jafe nag lay doon. ndax noob képp koo xam ne da nga koy def dégg def ci aajo képp koo xam ne da nga gis noob gundu goo gis rek def ko feebaru bopp da lay yomb lool te pour nga am saafara si lu lay jafe lay doon. ba ka ñetteel mooy képp koo xam ne da ngay faral di ko def lu bari mën na la dikke ak gàtt fan
maanaam boo dut borom bopp dëgg ak gàtt fan mën na la kaa dikkee li tax ñu ne képp ku koy def na nga koy def ci aajo nag mooy képp koo xam ne da nga koy deflu na nekk jabar ak jëkkër ñaari way dencante coow di am seen diggante ñu bañ coow ñu bëgg coow la deñ ñu def ko loolu lu baax la wala jaan ñoo xam ne dañoo nekk di wàcc sëy ci seen diggante ngir bañ diggante bu yàqu ñu bëgg lu ko gën a dëgëral lu am solo la baax na waaye yeneen yu dul yi képp koo xam ne da nga koy def conseil bi nga xam ne moom laa lay jox mooy bàyyi ko moo gën kon mbokk yi kon xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi rek secret bi boo ko bëggee jëfandikoo da ngay wut aw kayit nga bind ci wala xad xammat bi waxma biha nga ubbi mimi boo noppee nga bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni moom it nga ubbi mimi bind ka annaxunal yaaquutu wal marjaanu nga ubbi mimi ñeenti mimi ngi ci yow mi nga xam ne yaa bëgg a def nopp gi da ngay xadat sa turu ka nga bëgg a nopp ak seen tur yu waajur yu jigéen nga xadat ko lim bam la jox nga dugal ko ci biir dugalaale limu 5995 ci biir lii boo koy bind mbokk yi mën nga ko ci bind ñetti kayit benn bu njëkk bi da ngay wut meew bëy nga def ko ci fexe ba suul ko béréb buy tooy toujours beneen bi ci topp nga def ko téere takk ko bi nga xam ne mooy bi mujj mën nga ko def saafara di ko raayoo waaye nag loolu yëmut boo paree xadat bi nga xadatee seeni tur lim bi mu la joxoon na nga koy werdu wala xadd xamat bihi wa xama biha boo noppee nga werdu ko wal xaytu ak anoxnal yaaquutu dina mbokk yi boo koy werdu ci lu matut une semaine incha allah rabbi di nga gis résultat bi ci lu leer leen wax nag mooy te di leen ka ñaan bu ko kenn def ci lu dul aajo képp koo xamante ni soo soxna nga koy def wala koo xam ne da ngeen di bëggante te diggante bi ànd boo ko defee yàlla nga ci gis barke bi di wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci page bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññe kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu